ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muhin wa bika nasta'in. di nuyu mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci plateforme Serigne Babacar Diop TV ak chaîne YouTube bi ak TikTok bi ñëpp ñu ngi leen di remercier ci partager abonné beeg aimé bi. jërëjëf Diop am na solo tey Diop ban turu yàlla nga indi. waaw tey moom damay indi tur bu spécial ñu koy wax ismu jalal nga xam ne tur la boo xam ne yonent yi fi jiitu ak gaa yu baax yi fonkoon nañ ko nga xam ne siryaan la làkk bi ci loxotu siryaan la. làkk boobu la mala yi dégg ak doj yi ak garab yi ak suuf si ak lu bari ci ak jinne yi moom lañ dégg ak lu bari tam ci malaayka yi. Diop togguma la nga ni lii nga bëgg joxe nii làkk la boo xam ni moom la bàyyi muy dégg suuf ak asamaan. waaw donc ñooñu ko am làkk bu ñuy dégg. bu ñuy dégg ak jinne yi. nga xam ne ismu jalal dooleem kenn mënu koo natt ci màggaay ak doole ak ni mu baaxee ci yëkkati nit ci ay maqaamaat ci may nit ki ijaaba may ko xabool maanaam nga xam ne nit ki koy liggéey suñu borom dana def nit ñi dana ko nangul asamaan si dana ko nangul suuf si dana ko nangul maanaam lépp da koy nangul te yoon wi ñu ciy joxe yoon wu gàtt la yoon wu bari njariñ yoon woo xam ne itam mat na sëkk ci ki nga xam ne bëgg na am jalbu arzaq wala amwaal su ko dee def rek maanaam dina am bijjeeku wala ñoddiku ci wërsëg ak ci am te it noonu la baaxee itam ci may nit ki kashfu may ko daraja bu yëkkatiku. tawat gu la jaaxal lool nga dëkkee wër ay traitement ngir sa wàllu wér-gi-yaram Serigne Babacar Diop mooy solution bi mu ngi fii ci Dakar booru poste courant Kër Ndiaye Lo mën nga ko woo si numéro yi 77 755 24 24 wala nga woo ko si 77 864 25 89 Serigne Babacar Diop la solution pure. muy ëxamun saxakun xalaxun yasun nekk nag loo xam ne ñu ko xam ndax ku mel ne Sëñ Tuubaa gis nga def na ci benn xasida boo xam ne mu ngi ko tuddee ëxamun saxakun xalaxun yasun nga xam ne gaa yu bari ci lañu amee li ñu am ci yàlla wala li ñu am ci cër yi ñu am wala nangul gi nga xamante ne nii maanaam xabul mooy nit ñi nangul la ci lañ ko jëlee yoon wi nag yoon wu yomb la ndax astafurlaa ku bëgg a liggéey day liggéey astafurlaa 100 su paree mu liggéey salaatul faatihi 11 su paree mu liggéey ismu jalal muy ëxamun saxakun xalawun yasun 111 mooy li mu kaafi su paree mu liggéey izaa jaa nasrullaahi ba mu àgg 7 fois su paree mu liggéey yaa fataaxu limam mooy 489 su paree mu liggéey laa ilaaha illallaah 310 mooy limu yaasin secret bi li tax ñu baaxee ko nit ñi ndax tey njariñ boo xam ne am na ko ak itam ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp di bëgg jariñoo suñu xam-xam du am lenn loo xam ne dina leen jariñ te duñ leen ko fi baaxee tur la boo xam ne bari na danger mais yoon wi ñu ci joxe nii amul benn lor képp koo xam ne saxal nga ko di ko def bu soobee yàlla li ñu ci wax nii di nga ko gis te di nga ko am. ban jour nga koy wér wala amul jour jour. wax maanaam guddi gi nag moo gën maanaam di ko liggéey guddi gi moo gën ba pare itam
soo ko liggéeyee ba yàlla def nga am loo mën a utee xar utal xar nga rendi ko saraxe soo ko liggéeyee itam maanaam bëril di saraxe ñam ceeb suukar dugub mboq lépp loo xam ne dund la rek ak meew yooyu yëpp saraxam la di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati